اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيد الخلق أجمعين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى محمد. وعلى أهل بيته الذين أمرنا الله بمحبتهم واتباعهم واقتفاء آثارهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي غودي جي مودجي nga xamne ci lañuy jëm ci fatale ko xew xew bi nga xamne ruslo na jamono xew xew bi nga xamne histoire netti wul lu ko gëna ñaaw waye netti wul kuñu def dara ku gëna mag nga xamne ci mom la dal te moy sang sang yi muhammadin sallallahu alayhi wa ali ndax mo wax ne husayn minni wa ana min husayn may husayn moy man ba ni ngi yëkëti suñu njaal ci turu mbolo mi yëpp diko tek ci loxol maulana cheikh mohammed ali haydara mu yeggaliko ci ay mamam da ngay ko jëndenti muhammadin sallallahu alayhi wa ali ba ci imamul maadi hajjalallahu ta'ala farajahu sharif waye itam ci mbollem julit yi ak ci mbollem humanité bi ndax imam husayn alayhi salam nekul momé fu ñi bayyi ñi waye ñepp ko bok buñu delu waté ci ñi nga xamni ñoo ci bind awona ndortani julit yi ñoo gëna bare lu ñu bind ci imam husayn waye ci gëssu won nañu ne nekk ñi bind ci mom te nekku ñu ay julit bare nañu lool ñi bind ci walu njambar ga ñi bind ci walu stratégie ba ñi bind ci walu xam xam ba ak ci domaine bu xam bu nekk rek imam husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi comme niñ ko xamé mu ngi bok ci ñi nga xamné suñu borom subhanahu wa ta'ala da leena tan ndax do adama bi mu bindé nit def ko mu nekk synthèse limu bindé fi yalla yi jox ko privilège yu mu joxul kenn waye sas ko aw sas mu joxul kenn c'est à dire jox ko ben responsabilité bu kenn amul bugul wona bayyi ben buntu bo xamne nit man na ci jaaré ba ëlëk nga né man bu fekkone né joxon nañ ma nangam wala waxon nañ ma nangam wala xamone na nangam duma def li wala duma def lé lool motax mu jël nit ñu xamantene defal def leena defer ba lepp lu fi nit wara xam lepp lo xamne nit war na ko xam mu jëriñ ko wala mu lor ko ñu waxamal na ko ñoom man lo na né itam ñu top ko té dox def leena li ndam capacité bu tax ñi man koy moy du lool nga xamne mom la téré té muy li jigul nit lool nak leer gogu nga xamne mo leer sang sang yi muhammadin sallallahu alayhi wa ali mu top leeru yonenti yeb yak ci yonenti muhammadin sallallahu alayhi wa ali bimu fi joge ko leer ga dañu ko toxal indi ko ci ñi nga xamne ñokoy remplacer muy leer gogu nga xamne moy busol moy guide bi nga xamne moy guide mbolem aduna bi y compris nit ñi ak rudul nit yeb bu amulon comme niko cheikh taha defal di net li hadith bobu buñu fi imam amulon tay niko non souf ci day xaru bon leer gogum mom lañu narona fay yuri doona an yut fi unurallahi bi afwahim bon imam husayn sallallahu wa salamu alayhi li yonenti bi waxon ne sunu borom subhanahu wa ta'ala ruziqu wa ilmi wa fahmi mom ci ñoñu la bok moy li yalla lima yalla xamal lepp lima yalla comprendre lo lepp li yalla soti ci man ci ay leer ci ay xam xam ci ay guidance ci ay lumière yep neena mu ko soti ci man mu ko soti ci ñi nga xamne moy sama njabot gi ñoñu ci la imam husayn alayhi salam bok motax kenn ku nek ci ñom ci sa jamano yaay leer gi nga xamne ludul nit ak nit ci yow lay xolé pour mëna jaar yoon yu mu wara jaar
motax ba mbollem xam xam mu ngi ci ñom mo xam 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 social la mo xam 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 li ñu tuddé jaamu yalla ñin julli ak wor yi déme nonu mo xam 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 politique la mo xam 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 lu mëna doon lu nekk mu ngi ci sa bir yow kok nga xamné ya taxaw taxaway yoonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi Imam Husseinou jouer du rôle bu mag ndax bi nga xamé né sunu yoonent Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi mum fi joggé ko jaar fi nga xamné fi le mbolém yoonent yi doon jaar té moy sunu borom tan kenn ku nek mo koy tanal bopam sunu borom musul def assemblée générale wala mu yigal kenn ne ko damaay tan ab yoonent mom dafa wax ci alcorane ne mom mo xam fu muy def ak yoonentam non la def itam ci yoonenti yeb non la def ci yoonenti Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ñaleen do remplacer comme ni nga waxon sunu dajé bi wess 224000 yoonent 200024 yoonenti bi 5 kessé kessé ñu ci indi ben mission bo xamantene bu bes la ñi ci dess yeb lañ doon ñew di defarat mission yi nga xamni ñu leen jitt won ba lañuy préparer ñi nga xamni ñoo ñew ci seen kanam bon buñu ségué ci ki gëna mag bon ki koy remplacer moy ki gëna mag ñepp ñoom itam dañ doon ñew pour continuité liguey bobu nga xamne mom la fi yoonentou Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baye won waye am ñu taxaw ne du fi am ñu xamne seeni gis rombul seeni beut c'est-à-dire côté matériel lañuy gisé gisu wuñu côté spirituel bokku ci seen gis lool motax ba nga xamantene ñom liñ doon gis rek moy ku capacité de diriger le mbolo mi jëlé len point A yobul len point B man japp na né warna mëna jité tay buma jité commune bi buñ né koñ balé yakuna balé fa défer nangam ak nangam pour ñom loolu ci la aduna yam souralé wuñ ci lenen luddul loolu alors que loolu sax même xamuñu ko lool motax ba ñom ñi japp né bon xeyna amna ci ño xamni ño ko tay ñi japp ñi dañ len yobualé ñi japp né war nañ ko mëna remplacer ñi jël yoon bu nga xamné baxul tek fa ndonol yoonentib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben côté bi lañu jël moy côté matériel bi côté benen bi mënuñu ko jël ndax yoolu yalla ko joxal bopam yoon wowo nga xamné mbokk yi képp kuñu laaj né la ndax un constitutionnaliste le plus nul du monde ndax dana def ben constitution ben dérline bo xamantene da fi baye ko waxuma la 30 ans yu ñëk yi nga xamné yo khalifa bu ñëk bi ak bu ñaaral bi ak bu ñetti bi waye tek fi 30 ans après le plus mauvais homme du monde ki gëna yiss ci ku yalla ma sa bind wara mëna ñëw gouverneur aduna bobu diko ñaaralé fo xamantene aduna ngi russe ba yowmal qiyam té day konné diko russe le plus nul des constitutionnalistes du tek mukk constitution bu mel non waxuma la ak yalla mi nga xamné mo tuddé bopam ar-rahmanur rahim bokuma la gënënt bi nga xamné mo tuddé bopam ana rahmatul muhdad ba dogu fofu lañ ko jaaralé mu yaqku nak ba yaqku gi di gëna yokku xam nga waxon nañ ko ni manam ab garab buñu ko téggé ñël bén li bén lay doon mais nu muy gën di ké rek day gën di yaatu mbon gi di gën di yaatu di gën di bare ba muy yegg ci am ku falu ko xamné Imam Hussein Ali Salam mo ñu ko waxal bopam néna nan ka du sangara la ray katu nit la keuf jël katu jigen la ko xamne yelewuko def katu lu aram la te du ko neub kenn ku melni man de du tek loxo mukk diko jayante ku mel nonu bon koku mom la tol nonu mu ñew dal di yak lepp Imam Hussein Ali Salam dal di ñew momitam bi mu ñewé wara defer yak bu mel nonu way wara jangale muy ñaari côté comme ni ko waxe won wara defer yak bi wara protéger diina ji mais wara itam jangale côté bele mbokki alhamdullilah wax nañ ci lu bare bare muy wara protéger diina ji wara defer itam li nga xamantene mom moy kex ak ñi nga xamantene ñom ñoo fi ñew pour yak diina ji waye mu am benn côté bo xamne lolu lay melni diko neub ci Imam Hussein sallallahu alayhi moy ci côté bi nga xamné mom bi mu joggé lolou la doon wax dafa doon wax né ci bir discoursam bu mag bobu nga xamné wala lettre bu mu bindon Mohamed Ibn Hanafi rakam gi da ko waxon né ko dama jog pour diglé lu bax dama jog pour téré lu bon
dama jog pour jaar ci sama yoonu mam ak ci sama yoonu papa mu yonenti bi ak imam ali alayhi wasalam côté bobu nak xaw ñe mané côté bele xaw ko neub ba nga xamné lu bare bare xamuñu ko ci imam husayn sallallahu alayhi taxna sax ba nga xamné ñeneen ñi nga xamné dañoo bind waxna ci légui ne bimay geustu rek gis na ci lu wara ma 30 buma joomul ñu xamné nekku ñu ay julit ño xamné ci dimension bu nekk bind nañ ci imam ali ci imam husayn ta nekku ñu ay julit waye malheureusement lu bare bare ci mbokki julit yi xamuñu domaine imam husayn lu dul ci tassé nak yezid karbala def na nangam nangam loolu lañ ci xam loolu lañ ci wax alors que mbolem dimension bu nit di adjo côté bu nit di adjo bu nek imam husayn sallallahu wasallam alayhi wax ki ne jangale ni ci lolu lolu nga xamne moko taxona jog moy digle lu bax téré lu bon motax imam husayn alayhi salam dafa am luñu tuddé amna bo demé ci shia ay dañu am luñu tuddé mawsu'atu imam husayn moy ben encyclopédie bo maga mag bo xamne ay jangalem rek ci ne ci domaine bu nek lolu newna luñ koy faral di tuddu mais fekk na ne mom li nekkon ci mamam li nekkon ci wayjuram bu jigen li nekkon ci bayjuram bu gor li nekkon ci imam hasan salamullahi alayhim ci giiru xam xam yeb mo nekkon ci mom te jangale nako ndax buñ fatte ni dir bi nga xamne imam imam ali mu gi fi leg legan ñin ñep dañuy jang bi mu ande ak imam hasan alayhis salam fekk xale baangi ben gor mu gi japp mu jangalen lan moy japp jamono bi fi imam hasan nekké jamono bi nga xamantene jamono bu nekk rek da doon continuer di def jang bobu nga xamne mom mo leen fi indi te moy digle lu bax téré lu bon yeeni bo demé imam husayn alayhi salam amna li ñu tuddé sahifa al-husayniya bo xamne ay ñaan mo ci nekk ay orientation ay guidance ay lu nekk lo xamantene nit dina ci jaaré ba yok ci sunu borom subhanahu wa ta'ala lolu imam husayn sallallahu alayhi jang nako tere yang fi momi dem lolou ku ci delu dang ko gis jangale na ci walu sunu digeunte ak sunu borom fi ama am solo yo xamne ci alquran wax nañ ni newna bo gisé fu firi mu tollu nonu ci walu tawhid surtout lu yegg ci li nga xamne mom la imam husayn sallallahu wasallam ali jang tawhid amna ci rek ben tafsir bu mu don gis bo xamanteni ci qul wallahu ahad la waye kiman la buñu demo ci li nga xamne mom la ko don firé mom imam husayn sallallahu wasallam ali pour wone rek ni benen côté bi xeyna mo gëna motax ba ñi faté walu xam xam bi walu yété bi walu orientation bi ak guidance bi nga xamne mom la imam husayn ali salam don def waye fekk na né bayiwul fenn lool motax ñi bëgg tan rek tuuti ci yi nga xamne imam husayn sallallahu alayhi baaxé nañu ko jangal nañu ko pour mu nek suñu leray fi ba yowmal qiyam bok ci la nga xamne xamone nañ ko ci mom imam husayn sallallahu alayhi daf ñuy wo jëm ci bëgg def nuñ la bëggé ak bëggante ak nit ñi bëgg nit ñi def itam lu xamne dañ ñu la bëgg ndax nit ki tank bëggul la du la naw te bu la naw du la roy te boy wote suñu yenenti suñu ayyuma islamullahi alayhim bok na ci mom dañu wax ne nga def ñu xamantene da ngay xëc nit ñi te bu len dawlo muy wax naan rasul aqli ba'da al-iman billahi azza wa jalla atahabbu ila nas neena xel mi gëna ñor mi gëna mat gënaaw gëm suñu borom subhanahu wa ta'ala moy comportement bo xamni dañ la bëgg nga bëgg comme niko yonenti bi waxe won al mu'minu ya'lif wa yu'laf nit day def lo xamni dañ ko meuna min waye dañ meuna minantik nit ñi ndax nga man leena transmettre message bi ndax buñ la xamut buñ la jégué wut buñ la bëggut duñ la meuna transmettre message bobu imam husayn sallallahu alayhi wa sallam diñu wax encore ni mune jele ci baye mu jele ci sangu sangi muhammadin sallallahu alaihi wa ali mune yowmal qiyam kenn sa tanku di jeggi nga jeggi sirat jall dem aljana lurul ñent dañ la ko laaj sa dund bi ci loko passé sak ndawal ci lan nga nekkon ba romb ko dem ci romb romb ak ndaw jëm ci mak sa alal ji foko jele ak fan nga ko dépenser ak nan nga melone par rapport ak bëgg gi nga xamne suñu borom subhanahu wa ta'ala
mo la digal won ne nak ñi bëgg qul ma as'alukum 'alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba yow lool fan nga ci taxaw ban bila nga ci def top bobu nan nga avancement ban nga ci am loolu kenn du gis sirat lulul dañ la ko wax imam husayn sallallahu alayhi jele ci sangu sagi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi mu jaar ci bayam jaar ci imam hasan sallallahu alayhi muy nit moytu lol liñu dul amal njeriñ ay débat inutile ay mbir yo xamné suñu yonéku ci lo xamné amona lenen luñ ko wara remplacer ñi bañ ci yaq suñu temps muy ñi wax né min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni bok na ci islamu julit bu bëggé mu rafet moy lu yonam nekul mo genn ci lak bare na luñu yaq suñu temps lo xamantene lañu koy deflo moy dañu dugg ci luñu amal ndirign dong ta fekk lañu amal ndirign nga xamne suñu responsabilité nga ja mu ngi fess del lo xamne buñu ko defoon xeyna moy eppal ndirign dinañ ci jeriñu dinañ ci jeriñu imamuna abu abdullah al-husayn salawatullahi wa salamu alayhi ben bis ben way dafa ñew ne ko dama bëgg nga waxal ma yiwu aduna ak al-akhirah dama bëgg nga waxal ma aduna ak al-akhirah li ci gëna bax li ci gëna nek yiwu mune ko ama baadu bamu bindé wax ba paré mune ko ama baadu fa inna man talaba ridan nas bi saqti allah kafa wallahu umuran nas ba ay bi ba hadith bi ag mune ko ki nga xamné day sakku ngeureumal suñu borom subhanahu wa ta'ala même bu fekké ni nit ñi geureumuñ même bu fekké nit ñi geureumuñ li ngay def waye yalla mom d'accord na yonent bi d'accord na wa keur yonent bi d'accord nañ bul faalé ndax imam ali alayhi salam day wax ci benen hadith jinajul balagha neena mbolo moy deug majorité moy mbolo moy deug même bu nit ñi niwe motax neena boy sakku ngeureumal yalla mom xolal li yalla fala la yaqafu fillahi law mata laimin budé yalla mom mo diglé yonent bi wax a imma sallallahu alayhi alim leral bul faalé ndax li nit ñi d'accord nañ ci wala d'accordu ci néna boko défé rek ak nit ñi luñu mëna def sa yoon neeku ci yow muy wax mom imam husayn sallallahu alayhi alim néna ibadallah ittaqullah na ngeen ragal suñu borom subhanahu wa ta'ala yeen jaamu yalla néna na ngeen moytu aduna gi ñi nekk na ngeen ci def attention rek bu len dara jey bu len biddu jey bu len xam xam jey bu len alal jey bu len martaba jey wala daraja fa inna dunya law baqiyat li adin aw baqiya alayha ahad lakan albi aw ahq bil baqai neena aduna bi bu fekkone dana fi dessal kenn wala kenn di fi dess and ak mom li ko non yonenti gën tayé te ñepp fatu nañ yondi yepp fatu ba nit ñepp lañu fati innaka mayitun wa innahum mayitun mune bon nak aduna bi sunu borom subhanahu wa ta'ala da ko bind ghayra anna allaha khalaqa ad-dunya lil bala'i wa khalaqa ahliha lil fana'i sunu borom subhanahu wa ta'ala dañu fi def pour set ni ndax dañu def lu bax wala dañu jeng def lu bon neena lañ xamne ñin fi dañ fi jaar rek dañu dem de kenn du fi dess motax lo fi meuna xam ak lo fi meuna am ak fofu meuna tollu lu nek na nga def attention ala azarin fi dunya na nga def attention ndax day betati aduna bi kenn waxul kenn xamul ci ne pension bu nek age bu nek nit fatu na ci mor ne judul fay fatu ben at la fi am ben wer la jurom ñaari fat ñaar fukki fan temeri at jurom fukki at junne at ak nangam lu nek nit am nako fi way fatu rek motax mu ne il faut ñu def attention ci aduna bi ndax lu meuna am kenn du fi dess te mbir ma du fi fela ba neena nañu def attention mom abu abdullah al-husayn salawatullahi wa salamu alayhi mun fa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa na ngeen gor gor lu ba am yobbalu fi nga xamne bu ngeen deme fofu ngeen di sax te moy yawmal qiyam te moy al-akhirah neena la fa gën nak ci lu nit du yobbalo yobwale ko fa moy fexé ba ragal sunu borom subhanahu wa ta'ala ci ni ngi koy firé ñin waye ragal sunu borom moy wuté ragal ay wuté ragal wuté ak ay ndigeelam te dula jeriñ mu lor la aduna ak al-akhirah waye def ay téréem itam mu jeriñ la aduna ak al-akhirah muy ñu wax ñom ñoy ñan ahlul bayt sallallahu wa salamu alayhim mbokk yi li ñu yoré ken du ko tuddé sax ay privilège ken du ko tuddé ay privilège ndax responsabilité nit ki ku la gëna ëpp responsabilité ku la gëna am conscience mo la gëna sonn ci aduna
waji nga xamni bu xeye ap xawma palen la wala njañen bu xeye bir bi rek mo koy jël bu fessile bir bi rek pour mom parena amatul ben responsabilité mais nga xamni dafa fess conscience am dafa fess mo xam li daw ci aduna bi muy régler ay communauté di régler ay nit di régler ay nangam ak nangam fan lañ jëm orientation ni et cetera koku ben jang du ko am ci aduna te lu mu gëna yaato ni lu clipté fam di gëna yaato muy gëna metti ci mom motax neena ahlul bayt salawatullahi wa salamu alayhim ab choono la ab responsabilité la bon war ngeen neena xam ana inna ahlul bayt nubuwati wa ma'dunur risala wa mukhtalaful malaikati bina fatahallahu wa bina yahtim wa yazidu rajulun wa yazid mom rajulun sharibul qumur wa qatilun nafsi al muharrama mu'linul bil fisq bon la bo misli la yubay'u mislu neena ñun way ahlul bayt salamullahi alayhim moy keur yonent bi nga xamne fi la malaaka yi di dal fi la malaaka yi di dal fi la lettre suñu borom di ubbe ko malaayika yi fofu la ñuy jaar bis bu nek ci ñin la yalla ubbe moy leer yonent bu ñeek ba salawatullahi wa salamu alayhim ci ñin la yalla di teyew yonent muhammadin sallallahu alayhi wa ali te bon yezid mi nga xamne nan katu sangara la ray katu nit la def katu lu bon la te neub ko koku ñun duñu and ak mom bu mukk loolu dem wara nek ñun ñepp suñu responsabilité bo xamné ñoon lañ ci jaaré luñu fekk ñi jël motax ci tej imamuna abi abdullah al-husayn salawatullahi wa salamu alayhi diñu wax né bo nekk ci dëgg waro ragal ak lu la ci fekk rek dang ko wara préparer xamné jar nako motax mu né inni la aral mauta illa sa'adatan wal hayata ma al zalimin duma ko gis illa baraman salawatullahi wa salamuhu alayhi neena dundu yow rek la ci gis man waye dug dekk fi ak di dund ak ay katchor nangul len ko nak lolou aw musiba dong la ci gis motax man duma jël smuk sama loxo diko jebulu diko tek ci loxol ko xamantene ab badalo bo xamantene yalla safuko te duma daw mugg nak duma delu gannaaw ñin kenn duñu toroxal hay hata min adhill lol moone ya ballahu ta'ala zalika wa rasuluhu wal mu'minun yalla buggul ku torox yalla buggul ku toroxlu ñin duñu nang mugg di dugg ci luñuy toroxal wala ñi toroxal wala ñi nang ko xamantene luñu toroxal la ak yeneen yo xamne abu abdullah al-husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi jangal nañu ko lo xamne ay orientation la ci mbollem domaine yi lo xamne inshallah xeyna ci dajji yi ñew bu de bok dogal borom bi mbokk yi nañ ci del ci wat inshallah ñi ngi ziaré wat bu baaxa baax di jaalé wat te di jéggulu wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.